asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli dal dolli wér dolli naataange sa réew mi tey moom mu sell mi day tey moom tubaarkalla mu sell mi day assemblée waaw man daal defe naa ne daal dëgg li ñu def xew-xew du xew-xew gars yi daal li ñu def xew-xew du xew-xew de waaw lu nekk ñu koy wax ci internet bi ñii ngi wax ci absence su opposition bi ñii di wax ci chroniqueur yi ñii di wax ci yeneen waaye dëgg de li Ousmane Sonko indi assemblée tey ñu bari teguñu seen baaraam tey de moom ndëgg sërëx gii daal ma gis ndëgg sërëx gi ndëgg sërëx gi Ousmane indi tey pourtant juñ leen ko assemblée de juñ na leen ko waaye nit ñi bàyyuñ si xel de tey cours science politique la Ousmane Sonko tey assemblée science politique di leen jàng si mu sell mi bis mu ne mu indi lu leen yéem mais lu leen si bàyyi xel tey daal mu sell dañ ko war a fay man lii sax dama ko war a te maa bàyyi ba non tey loolu rek laa retenir lim fa def lépp dëgg sërëx bi rek laa fi jàpp si jaar bu assemblée tey jàpp mu fa leneen ba mu ko tuddee rek laa teg lépp la ma doon def dem xoolaat di xam ne tey cours science politique la Ousmane indi tey non xam-xam du pexe de xam-xam du pexe waaw xam-xam du pexe de tey di Ousmane indi te ñu bëri umpale ko assemblée na si yeneen rek xam nga gars yi scoop la ñuy wut te mbir mi du scoop fii mu toll tey li gars yi def xibaar du xibaar non du xibaar scoop du xibaar li ñu war a soxla fi mu nekk nii mooy stratégie les voies et moyens yi ñu war a jaar ba àgg si 2050 ba jëmmal projet bi moo tax mu sell mi tudd ko junj na ko nag lan la junj muy le piège de Thucydide bàyyi bu leen si xel de pourtant il l'a dit à l'Assemblée aujourd'hui le piège de Thucydide mooy lan le piège de Thucydide est la stratégie en relations internationales par laquelle une puissance dominante entre en guerre avec une puissance émergente dont elle craint la montée en puissance. Il vous a donné l'exemple de la Chine et des États-Unis. Chine ak Amérique tey Chine dafa romb États-Unis si domaine yu bëri une montée en puissance sur la navigation, sur l'acier, sur l'automobile. Beaucoup d'autres domaines, dont les téléphones même portables. Chine s'est raw de très loin les États-Unis à la construction automobile.
tey leen Ousmane Sonko wax mooy lan mooy lii ñu nekk nii di ko jëmmal fii ak juróomi at wala fukki at mën nañoo dem bay àgg fi les pays développés àgg li ñuy wax les dragons de l'Asie du Sud les dragons de l'Asie du Sud-Est tel que Singapour tel que Taïwan tel que Hong Kong dañuy mën a dem ba rivaliser ñoo ñu raw leen loolu la Ousmane Sonko junj en parlant de pièces de susdite mais malheureusement nit ñaa ngi woon si leneen man di lay topp si nit xam-xam moom la lay wër tey dama leen di indi lii rek danaa ñëwaat si lii de pièces de susdite mooy dëgg sax bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko tudd tey assemblée nationale sama gars yi ngeen topp ñu.